auzu billahi samil alim min sari seytaani rajim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xam yéen ñi topp ci seen YouTube bii di Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen wax ne ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bii di Tayssir TV bu ngeen bëggee di jot suñuy waxtaan ci émission bu am solo bi ñu leen di faral defal ci semaine bu jot su fekkee itteewu ngeen di ko jot ngeen di bàyyi xel seen bii di ci abonné incha allah. ñu fas yéene ànd ak yéen tey ànd ak ay techniciens yu xereñ nag ak ay kilifa ñu fas yéene doxal seen émission bu am solo bi tey nag xam naa dañ leen indil ginnaaw bi ñu nuyoo sëriñ Mouhamadou Diop sëriñ Madiaw Diop di nuyu sëriñ Xaadim Fay Tayssir ak ahlu Tayssir yëpp ku mel ne sëriñ Abdou Fall Tayssir ñu ngi koy nuyu di ko ziare di nuyu ku mel ne sëriñ Talla Ndiaye cameraman moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziare ak techniciens yi àndal yëpp xam naa buñ limee danañ jum waaye sëriñ Mouhamadou Xaban Mbàkke ñoo ngi koy nuyu doomi Cheikh Mahamadul Basir moom Cheikh Fallou ñoo ngi koy nuyu di ko ziar dafa si yéene ànd ak yéen ci liggéey bi nag les mi li nu tax a jóg tey tey moom danoo fas yéene ginnaaw nekk nañ ci jamonoy sedd te it feebaru rhumatisme ñu koy feebaru sedd jamono yi kenn ku nekk xam na ni moom lu metti la ci ñi nga xam ne yor nañ ko ba tax ñu bëgg leen ci indil ay ndimbal rek ay tegtal yoo xamante ne si incha allah gis na leen ci mën a jàppale ba yiñ ciy moytu yëpp ñu indil leen ko ginnaaw bi ñu leen indil yiñ ciy moytu itam gis na leen ci indil li nga xamante ne si mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo rek incha allah su borom dina dimbali dànkal la feebar bi ba su fekkee continuer nga ko nag mën naa dem ba wér ba jeex waaye nag da nga koy traité bu baax a baax a baax ndax feebaru sedd moom dafa xaw a metti lool waaye nag incha allah yii ñu leen di tegtal moom ngeen fas yéene bàyyi ko rek. yéen ñi nga xam ne su borom dénk na leen ngeen yor feebaru sedd képp koo xam ne yor nga ko na ngay moytu lekk nen lu ci doy waar la nen baaxul ci ku yor feebaru sedd nay moytu itam naan soow surtout soow mu woy nag ndax yooyu yëpp dalay indil ay gàllankoor moytu naan soow mbaanik nay moytu itam bisaab lu jar di moytu la kër feebaru sedd tey moytu ndox mu sedd itam ak sangoo foo xamante ne si ngelaw daf lay wal comme li amoon ci bu njëkk ci àll beeg yoo nga xamante ne si fi ngay sangoo mën ngeen tey urmbal wala ngelaw la ngi jóge côté bu nekk di jóge soo gànnaar ak Saalum ak fu nekk ngelaw li dafa jóge di ñëw di la fekk ci biir wana wi ngay sangoo yu mel noonu baaxut ci kër feebaru sedd saa yoo moytoo nag yi nga xamante ne si nag moom la ñuy tere rek boo jëfandikoo yi ñuy digle rek incha allah su mbor mën na la cay jàppale waaye nag li fekk yaa ngi jëfandikoo yi ñuy lay digal nag te bàyyi wooyu ñu lay tere rek incha allah day ma xaw a indiwaat yeneen jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram ndax bàyyi tere yi boo seetloo muy gën sax jëfe yi ñu lay wax feebar dana dal nit léeg-léeg ñu dem ba digal ko mu bàyyi tere yi ba mu bàyyee tere rek feebar ba day dal commencé di dellu ginnaaw ba mujj jeex ci moom sax rawatina nag muy jëfandikoo yi ñu ko digal xanaa ñëw ak yéen rek jox leen ci ay tegtal yu gàtt ndax waxtu wi moo na ko moyut liñ ñu may ci heure mooy yaatuwul xam naa lu mel ni garab bu ñuy wax ñëmbat boo ko amee nga wut juróom benn reen wala juróom loo ci am juróom wala juróom benn reen loo ci am ñaar yooyu nag du ko weesu boo amee juróom baax na boo amee juróom benn reen am na baax na waaye du ko weesu nag moom ngay wut nga baxal ko ba mu ñor nga wut daxub alxames dax boo xamante ni bisub alxames nga ko jënd wala bisub alxames la noppi bi noppee su fekkee ku koy defar yooyu nga su dax bi noppee bisub alxames na doon daxub alxames nag niñ ko waxee nga boole leen ñoom ñaar boo leen boolee boo baxalee kii bi ak nga jël daxub alxames bi nga def ko ca di ko naan boo ko dee naan nag moom nii nga koy naane boo añee da ngay naan ab kaas soo reeree nga naan kaas waaw ñaar yi ngay def soo añee naanal kaas soo reeree nga naan kaas su fekkee ni mën ngaa wut kii itam nga baxal ko moo ci gën soo ko baxalee ba mu ñor moom reen yi nga jël ndoxam moom nga xam mooy ndoxum reen mi nga jël sànqal nga laax ko ci dara gënu ci loolu boo ko laaxee ci sànqal si ba mu nekk bu laax nga xam mooy nekk ñulug bi daal ba mu nekk ab laax nga def ci fayul daqaar ne ko ci mag ñi doon defee
di ko sefee di ko ci lekk ñaari heure yooyu loolu mooy li nga xamante ni moo gën a gaaw bu jàppande ci yow bu jàppande ci yow nga koy naan par kaas su li jàppandee nag di ko laaxee Dakar moom di ko naan moo gën waaye itam ñu lay dénk ne reen yooyu dafa am nuñ koy wutee reen yi reen yooyu moom du ñuy jënd ci marché balaa ngay dagg reen yi waaw benn reen bu ci nekk danga koy jënd lii da ngay tari Fatiha tari Falaxe tari Naasi door a dagg reen bi reen bu ci nekk boo ñëwee boo ne bismillah julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay tari Fatiha tari Falaxe tari Naasi door a dagg reen bi ab reen itam nag dafa am façon daggin incha allah xam naa jumbul bu ëllëgee dis na leen gën a leeralal façon ni ñu war a dagg reen bi ak yeneen ak yeneen incha allah waaye heure bi moo gàtt ba te itam am na nu heure bi demee rek incha allah ñi nga xam ne dañ koy topp day xaw a métti ci ñoom ndax temps moo amatul kon mbokk yi seen mbokk Mor Talla Mbaye moo leen di tàggu fii ci émission bu am solo bii mu leen doon defal fii ci seen YouTube Tayssir TV leen fàttali ngeen wéy de abonné ngeen ngir ngeen mën di jot suñuy waxtaan.